الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كختمتي بدا فخره الدلال والإدلال ينخاد لي منه بالعلال مدات خبل لدى لبرولي مدحا وناحا مثله كل ولي مدحته مدحا لدى ما ينبى مع عيوبي وكف ذنبا مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني الحدا والبلوى مني إليه خدمة قد لاسمت روضته إلى الخيام عثمت ردي عني سبته الجيلاني عليه رضوان الذي أحلاني ردي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن ردي عني سبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني ردي عن الخلفاء الأربعة استرد المخربين المتبعة من لم يكن عني يردى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووحدا عن جزاء جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووحدا عن جزاء صلاة من كرم الخاني على الذي دون المراه الخاني صلاة من كرم الخاني على الذي دون المراه الخاني شيخ الخديم sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah jaara bismillah ma jóg man la ilaha illallah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah jaara bismillah ma jóg man santi lillahi lillahi sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah soxna jaara bismillah ma jóg man la ilaha illallah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah jaara bismillah ma jóg santi lillahi lillahi sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah soxna jaara ngir ñépp ñépp ko
ñaanal jaaratullah Maam Jaara ngir ñépp ko gàddul tantu war di ko way boole siyaare ka ñaanal jaaratullah soxna jaara budul kon ku sunu maam Maryama Jaara ko ñépp jaaru jeyim cey jaaratullah Maam Jaara budul kon ku sunu maam Maryama Jaaratuna kon ñépp jaaru jeyim cey jaaratullah soxna si budul kon ak rawdatu maam Jaara fi Poroxaan kon wuur ya daa xare duñ dem jannatullah maam Jaara fi Poroxaan kon wuur ya daa xare duñ dem jannatullah soxna Jaara ne leen ko alhamdulillahi karim ndegam tubaali man bala xaay maam Jaaratullah alhamdulillahi billahi karim ndegam tubaali man bala xaay soxna Jaara ne leen salaamun aleykum bu sa Jaaratuna maam Jaaratullah ne leen salaamun aleykum bu sa Jaaratuna ya doonu Maryama Allah Isa ibnu Maryama ruuhilaay Jibriilu ñëw fa yakoon Jaaratullah soxna si Seex Bamba ne xaadama lam yakuni la mu am wala yakunu li mumkinin min Allah Bamba ne xaadama yakunu li mumkinin min Allah maam Jaara maa lay nuyoo ka siyaare ke yërëm lu feew am xol yaa ngi ruu yaa ngi suñ cër yaa ngi lillah suñ cër yaa ngi lillah am Jaara yaa jar siyaare diram yi sukku tey joxe ay hadiya lillah ngir maam Jaaratullah maam Jaara wàcc na def na la ko war hadiya lillah ngir maam Jaaratullah ku këf ñu jël jigéen ñu booyal naanu nga bay bandinde ndeysaan bay bandinde soxna Jaara jigéen ñu booyal naanu nga bay bandinde jigéen ñi booyal naanu Jaara mamam Jaara soxna si jigéen ñu booyal naanu nga bay bandinde jigéen ñi booyal naanu wa Jaara mamam Jaara bandinde soxna si jigéen ñu booyal naanu sawaaji ne bay bandinde jigéen ñi booyal naanu bay bandinde bu sa Jaara mamam Jaara jabati maam Jaara am Jaara jabati maam Jaara ko waral sa doom yi karama haraba maam Jaara amoo morom musa am morom ko waral sa doom karama soxna Jaara mamam Jaara jabati maam Jaara am maqaama ako waral keroog bisub xiyaama maam Jaara ko waral keroog bisub xiyaama sawali Jaara mamam Jaara jërëjëfati maam Jaara am tey ay junni ako waral sa doom jommal jinne haraba maam Jaara am tey ay junne bari
bari bari yaa ko waral sa doom ma jommal jinne sa baali jaara maam jaara jërëjëf di maam jaara sa xarful jiimi jox na la jikko yu rafet yu rafet yéeme jaara maam jaara sa xarful jiime jox na la jikko yu rafet soxna si yakal nga waa géej gi maam yakal nga waa jeere ba ñépp gi jël maam yóbbayoo fu joore yakal nga waa géej gi soxna jaara yakal nga waa jeeri ba ñépp gi jël soxna jaara bayoo fu joore na si baykat nga bay nga bayoo yaa tindandi ñu booyal nga bay bandinde maam yaa dindande jigéen ñi booyal na bandinde si tëkkaleel ak jigéen ñi soxna jaara yàlla ki yaay tëkkaleel ak jigéen ñi maam soxna jaara mel na li yàlla yaale ay sa dimbal ak yërmande ak baatin Seex Muntaxa ngir la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba yow Bamba yi sa maam Sëriñ Basiru sa baay yaa fi gën maam yaay borom